maa ngi nuyu àdduna yépp di leen yégal ne bàyyi réew mi di Sëriñ Muntaxa Mbàkke yàlla na yàgg lool te wér wootewu leneen lu mooy jaamu yàlla bi gën a kawe muy journée xasida di jeudi bii insha allah tey la lundi mardi mercredi jeudi comme nag nitu politiciens yu sew yu ndaw yi bu ñu wootee marché ñëpp génn ne dëgg la nit yàlla bi woote na elevator bu gën a gaaw ci yëkkati yàlla ci nit xam nga elevator alxuraan neexut a jàng danga koy gëm maxaarijul xuruuf bi dafa war a leer danga koy jàng dam waree danga koy mën a firi danga koy dund mais xasida nag dafa mel ni dugub buñ defar ba mu doon cere siimal la ko tegal la ko lekk rek leen la laaj santuñ la sa raxas bool suñ la ci woowee nag bu dee lee mbiram àdduna moo la jaral taal jaral la wax ba xottek li gën a fort ci dundub Cheikh Ahmadou Bamba buñ la ci woowee nga toog sa muridiya man dama koy laaj kon jeudi la insha allah raam dem jekk di dem jekk la ko dem waaye nag yàlla tànn rek ñoo see dem nag xam nga lu la war bëgg dëggu ci mbëggeel gi am ci doom képp soo demee nag ba dem të mu leer la ne jéem nga toog ci ab ruxu teewlu ko ci internet yi wala nga toog ci ab ruxu jàng sa xasida bu mën boo mënul dara toogal naan sëñ Bamba bëgg yonent asalaamaaleykum wa rahmatullah